waaw waroo daw vitesse yu bëri loolu lay tekki 20 kilomètres ngay dawal mais vélo mun na fa jaar nit mun na fa jaar oto mun na fa jaar mais oto yi dañ leen limiter seeni vitesse. waaw bii nii nag boo xoolee nit ñi dañ koy jaawale parce que lii lañ tuddee rue circulable nag boo ko déggee maanaam tali bi nga xam ne nii vélo yi ñoo fa ëpp priorité maanaam vélo yi dañ fay daw te dañuy daw si ñaari sens yëpp. mais non seulement dañuy daw si ñaari sens yëpp mais tali bi dañ koy def souvent peinture bu xonq si suuf mun nañ ko bañ a peinture bu xonq mais boo gisee rek xamal ne yow boo dee oto nga yor waroo doubler vélo bi vélo nag mun na la doubler te mun na jaar si ñaari sens yëpp mais yow waroo ko mun a doubler comme photo yi ñu nekk nii da ngay gis ne oto bu xonq bi mënul doubler vélo bi mais da ngay gis ne aussi am na si beneen sens bi mu nekk am na vélo yu fay jaar kon maanaam double sens la. ba pare ci vélo yi mais aussi dañuy tere oto doublé fa vélo waaw te gisoo tali bi dañ ko peinture mu xonq tableau bu bleu bi moo nekk noonu sa ndajoor ci kaw. waaw bii nag lu muy tekki maanaam fii tali bi ñaari sens la sens gauche ak sens droite mais ci diggante bi dañ fa def tram ak taxi. maanaam tram yi ak taxi yi mun nañ fa jaar mais tram yi ak taxi yi si seen diggante dafa am trait bu weex bu ñu fa def maanaam fi ñu def zone 30 boo xoolee si wetam trait bu weex boobu continuer moom la ñu ligne continue boobu nag nit waru ko traverser ni ñu ko dessiné si tableau bu bleu bi rek noonu lañ ko defee si kaw tali bi léegi foofu lii loo fi xam maanaam nga xam ne yow fi tram yi di jaar waroo fa jaar fi taxi yi di jaar waroo fa jaar waroo fa taxaw waroo fa jaar waaw moo tax ñu tuddee fee ko nii. ay zone yoo xam ne nii c'est juste pour tram ak taxi la waaw lii mooy photo bu ma njëkk a expliqué que ne route ordinaire bii nii li muy wane rek day wane ne tableau mook bële ñoo nuroo ñaar yëpp ay route ordinaire lañ double sens mais dafa am lu leen séparé li leen séparé nag mooy lu vert lii nga gis ba pare ñu def si ñaari trait yu weex continuer si wet gi léegi lu vert yi da nga koy jàpp ne ay ñax la trait yu weex yi nag mooy bordure bi donc da ngay xam ne double sens la ba pare dañ ci def li leen séparé mais li ma si waxoon rek laa si waxaat que ne 90 nga si war a daw par kilomètre par heure wala 70 kilomètres par heure dina dépendre si dëkk bi lim la permettre mais souvent day accompagner ay tableau yuy wane ne yan vitesse nga fa war a daw te day bëri ay feu rouge def naa ko ay vidéo dawal naa si même vidéo bu mu mujjee dawal leçon 25 bi si route bu mel nii laa doon daw ñu tuddee ko route ordinaire wala route nationale. bii moom expliqué naa ko léegi waaw wéemal bi moom mun nañ ko def mu weex mun nañ ko def mu zone mais fii wéemal bi day mel ni nii rek boo doon dugg Dakar wala ngay dugg Patte d'Oie fii réewu tubaab yi moom dëkk booy dugg dina am tableau bu lay wane ne yaa ngi dugg dëkk sàngam loolu nag dafa néew si suñuy dëkk ndax suñuy dëkk boo fa dëkkul pour nga xam fi nga nekk day jafe doo xam ne yaa ngi Patte d'Oie doo xam ne yaa ngi Tëngéej doo xam dara parce que amul ay tableau yu koy wane fii nag dëkk yi boo fay dugg rek boo fa nekkee si zone bi sax di nga gis tableau buy wane ne yaa ngi dëkk sàngam moom moo tableau bu njëkk bi moo wane woon ñoo yam waaw bu dee zone résidentielle bi expliqué naa ko bu jeexee tamit tableau bi lañ ciy teg wane ne zone résidentielle bi jeex na waaw lii laa doon expliqué si zone résidentielle bi nii lay mel genre koñ lay doon comme suñu koñ yi rek waaw oto nag xam nga ñun suñu koñ oto yi dañuy ñëw foofu di fër rek waaye bu dee fii dañ ko réglementé bu dee da nga dugg si koñ boo xam ne dafa bëri ay xale yu fo si kaw tali bi wala bëri ñoo xam ne dañuy jégee fu leen neexee donc dañ leen permettre ay zone résidentielle lañ ko tuddee maanaam nit mun na jégee fu ko neex nit mun na traverser tali bi mais yow booy dawal oto 20 kilomètres ngay dawal par heure bu ko fàtte donc loolu laa indi woon léegi di ko def leçon 3 ndax leçon 3 bi ni moo si laaj bëri na waaye dama ko noté bu baax te jotuma ko woon def parce que dafa amal yeneen leçon yu ma defoon te tamit soriwul lii si début code de la route bi la nekk lu mat a xam la kon maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen wax partager leen vidéo yi yaatal leen ko ñi jëriñu ndax ku muccaale te accident yi nag li muy bëri yëpp ñàkk xam gi desee bëri kon jaa ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi seetaan vidéo bi
vidéo yi di leen remercier si abonnement yi di leen wax tamit gis nañ ñaan yi yàlla nangu ñaan ak remerciement yi. waaw dama ñëwoon di defaat tableau bi rek di expliquer ay tableau yoo xam ne nii bu fekkee da nga nekk côté Europe jar naa xam même boo fi nekkul it jar naa xam ngir mun na la jëriñ. tableau bii nii li si am solo mooy nga xool tableau bu bula bi si suuf. tableau bu bula boobu nag booy dugg si tali gis ko moom lañ tuddee route ordinaire, am na ñoo xam ne ñu naan route nationale. waaw léegi tableau bii nii boo si duggee rek si tali bi dafa am vitesse yoo xam ne nii moom nga war a calculer ne moom nga war a daw. dëkk bu nekk nag ak vitesse yi mu siy def muy def comme bu dee am na dëkk yoo xam ne dañuy def ville yi nag lay wax quoi, maanaam zone yi dañuy def 90 kilomètres par heure wala ñu def 70 kilomètres par heure. donc nag boo duggee si mbedd yi rek loolu nga war a daw. loolu nag dañuy bañ oto yi daw lu bëri parce que zone yi dafa bëri ay feu ak ay croisement. li nga koy xamee nag gis nga ñaari tali yi dafa am ñaar, mun nañ ko def loo xam ne nii dañuy def, dinaa ñëw si tableau boo xam ne naa ñëw si beneen boo xam ne nii di nga gis ne mun nañ ko def ñaar tali yi ñaari sens la, mais bii nii benn ligne bu weex donc ko séparé, maanaam oto mun na ñëwee si beneen sens bi côté gauche bi, mais comme fu mu ne nii photo bi benn oto donc fa nekk si côté droite la nekkee, donc mun na tamit am na oto yu jaaree si côté gauche bi beneen kii bi, mais trait bu weex bi nga xam ne continuer tout droit te dagguñu ko, boobu moo leen séparé ñu tuyee ko nag ligne continue. mais am na mun nañ ko def noo xam ne nii trait bu weex du leen séparé, mais ay ñax la ñuy def si diggante bi ba pare bordure ko, maanaam boo doon xool fii da nga naan mooy par rapport boo jugee ville dem jam ñaajo, boo jugee Dakar ville jam ñaajo si diggante bi di nga dajeek ay route nationale yu bëri ak route ordinaire yu bëri. boo ñëwee si tableau bi ñu bind Ottigny Louvain-la-Neuve, tableau boobu moo si am solo, maanaam bu weex bi. léegi nii boo gisee da ngay xam ne yaa ngi dugg si agglomération maanaam mooy fan, mooy fi nga xam ne nii sa maximum vitesse 50 la yam 50 kilomètres par heure, ñu tuddee ko agglomération. boo fi duggee nag mun nga fi dajeek yeneen i tableau yoo xam ne da lay def zone 30 wala vitesse réduit à 30 à 40, ça dépend nag tableau bi ngay gis. mais li nga am solo mooy agglomération nag maanaam fi nga xam ne kër yi fa lañ nekk, fi nga xam ne nii dafay bëri ay priorité à droite, day bëri ay mbedd yu fa génn, moom lañ tuddee agglomération. tali bi mun na xat, oto yi mun na am embouteillage, donc lii mooy début agglomération, maanaam yaa ngi dugg si foo xam ne nii ay dëkkuwaay yi dafay bëri. bu fekkee nag dangaa dem ba dëkkuwaay yi yaa ngi génn nga si dëkkuwaay yi, daanaka dañ fay def tableau bi. soo gisee nag oto bu bleu bi day mel ni oto bu ñuul bi génn na si dëkkuwaay bi, mais ba léegi tableau bu xonk bi si kaw mi tableau 50 mi ngi si. maanaam mun nga nekk agglomération 50 ngay daw, mais mun nga génn agglomération di dawaat 50 kilomètres par heure. léegi vitesse yi ñuy def dafa am solo, vitesse yooyu nag chaque jour dee ko xool, ndax moom moo jar a xam. ndax tey jii bu fekkee da nga jàpp ne agglomération 50 ngay daw, boo génnee agglomération mun nga daw 70 wala 90, mun na laa nax. kon tey jii kii nii permettre guñ ko mu daw 50 donte génn na si agglomération, mais ba léegi mun na am des na ay kër yoo xam ne ñi ngi fi, mais nekkul bu baax si biir agglomération parce que kër yi diggante yi dañuy am ay ñax wala am ay espace vide. même kii la photo la. léegi comme lii laa doon expliquer zone 30 moo nekk nii. léegi nag lii si biir agglomération lay nekk. tableau bi nekk si kaw mi ngi wane ne am na école bu fi jege wala am na ay jéegukaayu xale yu fi nekk, fowukaayu xale jardin wala yu demee noonu. kon fii boo fi yeggee rek zone 30 teg si suuf ñu def si zone 30, maanaam da nga war a xam ne 30 nga war a daw kilomètre par heure. donc da nga war a réduire sa vitesse. comme tableau bi si kaw da koy wane ne zone 30 la, mais tableau bi si suuf aussi da koy wane zone 30 la. léegi bu fekkee dafa jeex tamit dañ ciy def tableau bii di wane ne liñ doon traité liñ la permettre woon de fii la yam jeex na. kon
di waroon nga daw zone 30 nga ñëw ba fii ñu def si beneen ñu defaat beneen tableau ba pare def si tere bu ñuul bi day wane ne ah kon zone 30 bi jeex na. waaw bii nag tableau bu bula bii nii boo ko gisee fii lañ tuddee zone résidentielle nag moom maanaam zone yi nga xam ne nii xale yi dañuy fo si kaw tali bi wala nit ñi tamit dañuy jéggi si kaw tali bi nu leen neexee mais du ñu jamais ñu baare oto bi te aussi boo fay dawal 20 kilomètres nga war a dawal par heure maanaam 20 kilomètres moo nekk moo tax ñu def si tableau bu xonk bi 20 kilomètres par heure mais ñi fa dëkk ñoo fa war a ëpp lu ñu fay dugal oto xanaa ñu wax la nga ñëw fa wala affaire yooyu mais nag mun nga fa jaar ak oto